درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور صابرا في العلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki yeete ñu ngi di soor ak yéen ci suñu bind bi nga xam ne ñu ngi koy am altine bu jot ci aar bi moo di ci alquran ak na nga xamee noonu la ñuy jéem a xame la muy wax ngir gën cee mën a jariñu mën a taxaw ci ndigal ya waaye mën a wattandiku nga xam ne si moo di tere ya gën a mën a waaru ci ay waaraateem. su mbir bee jàll ñi ngi taxawoon ay taxawaay jëloon bind ci li nga xam ne si moo di suratul kaafiruun. tey ji insha allah taala dañuy jël beneen saar muy suratul kawthar ginnaaw bi nga xamee ne jàng nañ laaya yi su du ñëw ci taxawaay ak ci leeral geek faram fàcce gi insha allah taala. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. innaa a'taynaakal kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. suuratul kawthar moo nekk noonu bokk ci saari alquran yi nga xam ne yi ci gën a gàtt ci la bokk waaye di saar woo xam ne wu am solo la. borom bi subhaanahu wa taala di ci wax xéewal gum defal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne dana ko jox ëllëg yawmal qiyaam muy dex goo xam ne daf tudd alkawthar. waaye ci biir saar bi mu déwal ko mu jaamu yàlla waaye sellalal ko jaamu gi rawat na jaamu yàlla li nga xam ne si moo ci gën a rëy muy julli ak li nga xam ne si moo di rent. waaye ci biir saar bi mu wan ko ne ko ñi nga xam ne si ñooy tilimal wala di jéeme tilimal sab der ak di la jéema yàqal ñoom ñoo ñi nga xam ne si ni bii deesu leen fàttaliku te it bu ñu xase faatu jeen. ndax xam ngeen yonent bi alayhi salaatu salaam ci njëlbeenam bi nga xamee ne doomam jooju Ibrahim faatu na dañoo jàppoon ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fi jógee du am lenn luñ koy xoolee di ko fàttu ginnaaw. moo tax borom bi subhaanahu wa taala di ko wan ne ko ñi nga xam ne si ñoo lay wax loola ak tamit jàpp ne boo fi jógee jeena ñoom ñoo ñi nga xam ne si suñ faatoo seen jeexit deesu ko gis. moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne inna a'taynaaka al kawthar ñun day jox nan la dégg ba nga xam ne moo tudd al kawthar muy xéwal goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko jox Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal ko ne ko fa salli li rabbika wanhar na ngay jullil sa borom. ku ne xam ne ne julli ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg wala jaamu yàlla gën a màgg ginnaaw bu nit ki duggee ci diine islaam mooy julli. borom bi subhaanahu ne ko dee ko def waaye dee ko defal yàlla. ku nit ki jaamu yàlla yi may def rawat na julli borom bi subhaanahu wa taala rek la ko war defal moom la war la sellalal yéeneem ak moom. nekk wan xar te ngay locc maanaam mooy li ngay tër di ko rendi jamono ju ñu koy rendi na borom bi subhaanahu wa taala rek tax. waaw del julli sa borom waaye booy rendi tamit na borom bi subhaanahu wa taala rek tax. kon nit ki
na xam ne rendi ak jaamu yàlla la tuur deret ak jaamu yàlla la saa bu koy def rek nag borom bi subhaanahu wa taala rek tax keneen ku dul moom bañ a tax ndax su fekkee da koo rendil leneen ma nga jël jaamu yàlla googa di ko jox kooka waaw ma nga jël jaamu yàlla googa di ko jox kooka comme ni yàlla waxee ne ci alquran ne yonent bi alayhi salaam waxal sama julli sama rendi sama dund sama faatu lépp yàlla moo ko moom inna shaani aka ki nga xam ne si moo la bañ moo lay tudd ci wax ju ñaaw huwal abtar moom mooy ki nga xamee ne mooy ki nga xam ne bu fa xasee jógee maanaam deesu tudd jeexitam day daal dog deesu ko tudd tey deesu jàpp ne jaaroon na fi comme nga xam ne ko leerale woon ci njëlbeen bi wax yooyu ñu ko daan wax jàpp ne bu fi jógee moom kenn deesu ko tudd jeexitam da daal di dañ kenn deesu ko tuddati moom la ko yàlla wax ne ko ki nga xam ne ñoo la wax loolu ñoom ñoo ñi nga xam ne bu fi jógee seen jeexit kenn leen tuddati baa bu leen tudd ci tudd bu rafet kon day wane ne diine borom bi subhaanahu wa taala yàlla mooy dimbali ñi nga xam ne si ñoom ñoo ko jottali moo leen di jàppale moo leen defal lépp loo xam ne si ni bi luñ yaakaar la ci dimbali diineem ji ña nga xam ne si ñoo ko gàllankoor ñoom ña nga xam ne duñu am ak mujj gu rafet ca loolu ñuy def duñu am ak mujj gu rafet ca loolu ñuy def kon saaroowu di saar woo xam ne gàtt na waaye fees na dell ak tamit wéetal borom bi ci ak jaamu ndax nit ki jaamu yàlla yi ngay def soo bëggee yàlla nangu ko faw mu sell sa diggante ak borom bi subhaanahu wa taala bu sellu sa diggante ak moom nga def ko ngir keneen wala ngir leneen su boobaa doo ca mën a am tiyaaba ji ngay sàkku doo ca mën a am tiyaaba ji ngay sàkku kon foofu lañuy taxaw wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain